julli googu it sopp nañ ko lool ci guddi gi nga xam ne moom la ñuy jàppee guddi laylatul xadri. ñëw na ci téereb Naylul Awtaar mu ne képp koo xam ne julli na ñeenti rakka ci guddi laylatul xadri gi, rakka bu ci nekk fatiha lay jàng benn yoon, alhaakumu takaasur benn yoon, qul huwa allahu ahad ñetti yoon. ñeenti rakka yëpp loolu la ciy julli. yàlla dana ko woyofalal sukuraati dee, dana ko yëkkatilit mbugalum bàmmeel, mooy dana ko musal ci mbugalum bàmmeel. tey dana ko jox ñeenti poto yoo xam ne ci leer lañ koy defare. ñeenti poto yi poto bu ci nekk nag junniy pale lañ ko ciy tabaxal ci aljanna. daa wax man salla fi laylatil qadri 4 rakaat yaqra'u fi kulli rak'a al-fatiha marra wa alhaakumu takaasur marra wa qul huwa allahu ahad 3 marrat hawwana allahu tabaraka wa taala alayhi sakratil mawti wa rafa'a anhu adab al-qabr wa a'taahu 4 humudin min nuur ala kulli amud 1000 qasrin. jàng ayatul kursi it nag sopp nañ ko lool ci guddi gi laylatul xadri gi. ñëw na ci téereb Kanzun Najaahi wa Suruur mu ne yonent bi daa waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam jàng ayatul kursi ci laylatul xadri moom la yàlla gën a bëgg nga wàcc ab kaamil ci geneen guddi. maanaam jàng laylatul xadri rek ci genn guddi laylatul xadri gi moo gënal yàlla nga wàcc ab kaamil ci geneen guddi gu bokkut ak guddi laylatul xadri.